bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin allahuma salli ala sayidina muhammadin alfatixi lima ugliq walxaatimi lima sabaqa nasiri alxaqi bilxaq walhaadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim assalaamu aleykum tabarakallahu ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaara te di leen ndokkeel ci bés bi ak ci waxtu aljumaa bi nga xamante ni waxtu bu yàlla barkeel la xam naa jamono ju nekk rek ñuy dellu di sant yàlla ci mbooleem ngëneel li nga xamante ni moom la ñuy defal ndax comme ni nga xamante ni noonu la ko alquran waxee rek ni jaam bi moom bu xëyoon di jéem a natt wala muy wàññi li nga xamante ni mooy ay ngëneel te boromam defal ko ko dana lottu ci mën ko estimer ndax ni nga xamante ni noonu la toll ci yaatuwaay su ko defee yàlla moom itam ci mbaaxam mu ni jaam bi boo ma santee sax ma dolli la in shakartum la azidannakum te jaam it soxla na bés bu xëy rek yàlla di ko dolli ci fànn yi nga xamante ni yépp moo koy jariñ ci wàllu ngëneel waaye terewul itam sant yàlla moom nekk farata boo xamante ni bés bu xëy rek jaam bi war na ko takkoo ndax yàlla nee na ko bu bàyyee di ko sant nag ñi nga xamante ni moom la ñuy tuddee ni mooy ñi manqué reconnaissance ci groupe boobu la ko yàlla di boole te ñooñu nag yàlla dafa ni moom li nga xamante ni moom la leen di dencal mooy benn mbugal boo xamante ni mbugal bu tar la in shakartum la azidannakum boo ma santee man yàlla ma dolli la waaye wala in kafartum nag inna azabi la shadid boo bokkee ci ñi nga xamante ni mooy ñi weddi du ñu sant yàlla te ngëneel li ñu am yépp yàlla moo leen ko defal mu ni ñooñu yàlla dafa leen di yëgal ni moom ku tar la ci mbugal nag su ko defee kon wàllu sant yàlla benn la ci critères yi nga xamante ni ñi tudde ni mooy ñi gëm te seen gëm dëggu dafay feeñ ci li nga xamante ni mooy seen jikko dafay feeñ ci li nga xamante ni mooy seen jikko su ko defee mu mel ni yàlla sax danga naan xanaa dañ ko laaj sax ni ko bu doon dañuy wax ñi nga xamante ni mooy ñi gëm ñu mën leen tuddee muminuuna xàqan lañ leen mën a indi wax ni kat lii ci seen critères yi lay dellu alquran indi juróomi critères yoo xamante ni moom yàlla moom la takk ni yii kat ñi nga xamante ni moom la ñuy tuddee ni ay muminuuna xàqan lanu façon critères yi dañ koy amee te mooy boo demee ci suratul anfal yàlla wax ni innamal muminuuna alladina ida zukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluun alladina yuqimuna alsalata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul muminuuna haqqan lahum darajatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim mag mu baax ma ni gis nga bu yàlla ne innama indi maanaam lu mel ni dafa takk benn groupe maanaam loolu mu ni dafa mel na benn say lay takk rek boo xam ni daf cay feeñal benn groupe boo xamante ni ñii maanaam amul dara loo xamante ni tey jii rek mën na leen tàqale ci façon bi nga xamante ni moom yàlla noonu la leen définir mu ni loolu benn takk la lu mel na la mu wax ni innamal muminuuna ixwatun nee na loolu gis nga benn takk la mi ngi mel na nga jël ay matt rek daal di ko takk ak benn say ba mu dëgër mu ne xam nga loolu doo jekki-jekki rek gis benn bu ci wadd mu ni gis nga noonu la takk boobu mel bu ñu takkee jullit yi ni nga xamante ni ñoom ñooy muminuuna xàqan yi bu leen takkee ci benn say neen mu ni nag léegi yan mooy jikko ya mu ni allazina ida zukira allahu wajilat qulubuhum nee na ñoom bu fekkente ni dañu tudd yàlla
bu fekkente ni te tudd yàlla maanaam tudd yàlla dafay yëngal li nga xamante ni moom mooy seen xol. tudd yàlla moo xam dañu toog ba yàgg nit tudd yàlla wala ñoom ñu toog ba yàgg daal di tudd yàlla ci cadre zikr nee na loolu dafay yëngal seen xol. kon loo cay dégg mooy ni le cœur d'un vrai croyant est sensible à la grandeur divine. xolu koo xamante ni ku gëm yàlla la te mu gëm nga dëggu mu ni kooku maanaam tudd yàlla dafay yëngal xolam ci ragal yàlla. iza zukira allahu wajilat qulubuhum seen xol yi dafay yëngu ndax dañuy xam maanaam yàlla grandeur am fi mu toll ni buñ ko tuddee rek loolu war na am loo xamante ni dana ko def ci xolu ki nga xamante ni mooy jullit bi. loolu nag ñu ni ci cadre zikr lañ ko delloo. zikr nag ña nga xamante ni ñoom ñooy aarife dañuy wax ni moom mooy yëg yàlla. kon li nga yëg kooku am na lu mu def ci sa xol yëngal na sa xol. comme ni ko alquran waxee sax ni ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. gis nga maanaam référence bi muy delloo si tout le temps ci la nga xamante ni moo jëm ca xol. gis nga référence bi muy delloo si tatma'innul qulub ni wajilat qulubuhum dafay yëngal seen xol. loolu ndax ñoom dañu am li nga xamante ni nag moom mooy ragal yàlla. ki ragal yàlla moom dañuy tudd yàlla mu yëngal xolam am lu mu ci def daal loolu daal di pénétrer li nga xamante ni moom mooy xolam. loolu daal di pénétrer li nga xamante ni moom mooy xolam. mu ni gis nga loolu moom mooy premier critère nee na bu mu indi ci ñi nga xamante ni moom la ñuy tuddee ni ay vrai croyant lañu. wa iza tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan. mu ni ñoom bu fekkente ni dañuy maanaam tudd kàddu yàlla wala ñuy jàng alquran loolu dafay dolli li nga xamante ni moom mooy seen iman. kon yàlla jàngalaat na jullit bi ni ko gis nga li ñuy tuddee la foi muy iman loolu nekkul loo xamante ni lu statique la. maanaam nekkul loo xamante ni lu taxaw benn place rek du bouger. yàlla nee na maanaam iman dafay yokk te yokk iman li koy def nee na mooy li nga xamante ni moom mooy tudd kàddu yàlla. bu ñu tuddee li nga xamante ni moom mooy kàddu yàlla wala ñu jàng alquranul karim loolu dafay yokk li nga xamante ni moom mooy seen iman. kon yàlla indi na benn rapport boo xamante ni rapport actif la bu am ci diggante jullit bi ak li nga xamante ni moom mooy kàddu yàlla di alquran. mu ni loolu dafay nekk loo xamante ni dafay dolli seen iman. lii dolli iman nag gis nga loolu mooy li nga xamante ni dafay dolli nit ki élévation spirituelle ba bu nit ki xëyee nag di gën a góorgóorlu ci loolu di gën a jege yàlla mi nga xamante ni moom mooy boromam. loolu nekk benn deuxième critère boo xamante ni maanaam mandargaal naka ci ñi nga xamante ni nee na mooy mu'minuna haqqan. beneen bi nga xamante ni moom la ci teg mun ni wa ala rabbihim yatawakkalun. ñi nga xamante ni bu ñuy wax confiance absolue te mooy kóolute bi nga xamante ni mooy kóolute gi gën a màgg ñoom ci yàlla lañ ko am. mooy ñi nga xamante ni dañuy wakkiirlu ci yàlla. xam nga di nga wóolu léeg-léeg nga wóolu nit sax léeg nga gis nit koo xamante ni wan na la lu tax nga ni kii kat am naa ci moom yaakaar am naa ci moom confiance. waaye ñu ne la gis nga la confiance absolue nag ki nga xamante ni moom la ko mu'minuuna haqqan di am mooy yàlla. mooy yàlla ndax nit itam léeg-léeg nga wóolu nit am ci moom yaakaar sax mu wor la wala mu tas yaakaar boobu. yàlla nag du defee noonu. yàlla mooy am jaam boo xamante ni jaam bu ko wóolu la nga jëf dara ci lu baax yàlla fulal la ko. kon li nga yaakaar ci yàlla yow lu ko ëpp ngay am. li nga yaakaar ci yàlla lu ko ëpp ngay am. waaw ndax yàlla moom ngay jëf loo xamante ni yiw la moom yàlla mu fulal la ko. waaw yàlla ngay jëf loo xamante ni safaan la nga tuub yàlla jéggal la. wala malaayika yi nga xamante ni sax ñoo lay bindal loo xamante ni safaan la mu ni jaam bi kat nañ ko may benn délai boo xamante ni délai de repentir la. nañ ko may benn délai ba xam li nga xamante ni mooy njuumteem te mu def ko dana ci dellu ginnaaw daal di jéggalu yàlla. bu fekkente ni jéggalu na duñ ko sax bindal li nga xamante ni moom mooy bàkkaar boobu. kon ñaar yooyu rek mandargaal na maanaam confiance bi nga xamante ni mooy confiance absolue te jaam bi war ko am ci ki nga xamante ni moom mooy yàlla. yàlla ni loolu critère la
ci ki nga xamante ni moom mooy mu'minuuna haqqan bi mu ne allazina yuqimuuna salaata wa mimma razaqnahum yunfiquun gis nga ñaar yooyu boo seetloo alquran da nga ciy gis ni lu ci ëpp sax dañuy ànd yenn borom xam-xam yi ni maanaam boo indee salaat muy julli sax dafay yóbbaale li nga xamante ni moom mooy wàllu jaamu yàlla yëpp kon ñu ni benn relation ñëw na ci diggante jaam bi ak boromam beneen bi ñëw ci diggante jaam bi ak ñi nga xamante ni ñoom la bokkal société mu ni la jëm ca cadre julli ci diggante jaam bi ak boromam waaye la jëm ca cadre maanaam jaam bi ak milieu de vie am muy na nga xamante ni noonu lay jëflante ak ay semblable mooy la dellu ca cadre di dépenser ca la nga xamante ni mooy la yàlla wërsëgal allazina yuqimuna salaat mooy ñi nga xamante ni ñoom maanaam julli dañ koy taxawal lépp li nga xamante ni moom mooy julli juróomi dañ koy fonk boo xamante ni du ñu bokk ca ña yàlla di wax ni ñoom ñoo sànq seen julli allazina hum an salatihim saahun du ñu bokk ci ñooñu nga xamante ni yàlla joxañ na leen ci ñi nga xamante ni ñoo ngi julli waaye seen julli ba jëliwuñ ca ngëneel ndax julli bu ñu sàggane la kon taxawal julli bi maanaam dafa ànd ak mbooleem teggin yi nga xamante ni yépp moom la julli ba laaj nit ka jëm ca la nga xamante ni moom mooy kéem kàttanam ndax itam jaam bi li ñuy wax ni da ngay sabablu def ca na nga xamante ni noonu la gën a rafete nga jàng ka ci tegginu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye li nga xamante ni mooy lii lay manqué nag loolu yàlla moo la koy mottali kon sabab bi dafay dellu si ci yéene ba nga xamante ni moom nga sellal ak maanaam farlu ba nga xamante ni farlu nga ko pour joxe li nga xamante ni moom mooy jaamu yàlla joxe li nga xamante ni moom mooy jaamu yàlla allazina yuqimuna salaata loolu boo ko xoolee kàddu gu diis la mooy ki nga xamante ni mooy taxawal julli li nga xamante ni moom nga bëgg taxawal du loo xamante ni lu ñu simplifier la ba nekk loo xamante ni lii dañ koy sàggane moo tax dama koy faral di wax rek léeg-léeg saa boo déggee mbokk yi naan xaaral rek ma wàcce ñaari rakka yi gaaw daal di noppalu kooku jël nga julli jàppee ko benn coono boo xamante ni coono buñ la teg la te demeewul noonu julli bi am nga ci benn rendez-vous ak sa borom bi nga xamante ni lépp luy ngëneel loo mën a am ci moom nga koy jële ci moom ngay jële li nga xamante ni lépp mooy liy ngëneel la kon moment boobu nga xam ne am nga opportunité pour maanaam liggéey ci la nga xamante ni moom la ñuy wax ni zaadat imaanuhum nga dolli sa gëm yàlla dolli sa élévation spirituelle kooku da nga ko war a fonk moo tax gis nga wàllu yéene am solo wàllu yéene nekk loo xamante ni lu am solo te jaamu yàlla boo indi it farata ba nga xamante ni moo ci jiitu mooy yéene boobu farata ba nga xamante ni moo ci jiitu moom mooy yéene ba te naka xakimee jàngale yéene boobu daanaka boo xoolee bu ñëwee rek la ca des lépp dafay daal di mat ndax innamal amalu bi niyyat lépp la nga xamante ni moom ngay jëf lan la cay fay rek mooy la nga xamante ni dafa nekk en proportionnalité ak li nga xamante ni yow mooy sa yéene mooy sa intention kon mu ni ñi nga xamante ni dañuy taxawal julli waaye ñi nga xamante ni nag nee na ñoom dañuy dépenser ci li nga xamante ni mooy li leen yàlla wërsëgal loolu itam lu ci am solo la cadre bi nga xamante ni moom mooy cadre ñu tuddee que wàllu sarax la wala zakat bi nga xamante ni dana ko génne wala jëf yu baax yi nga xamante ni yëpp di nga ko jëf jële ko sa alal di ko def ci yoonu yàlla kooku daf ko boole ci critères yi nga xamante ni aussi mooy critère mu'minuna haqqan te muy lu am solo nag te muy loo xamante ni lu ama am solo la cadre bi nga xamante ni moom mooy cadre jëf ci yoonu yàlla da nga gis nit koo xamante ni am nga loo ko tane loo ko mën a dimbale te yàlla tax nga def ko kooku yàlla dala ciy fay muy gis nga boo demoon ba ëllëg ñi nga xamante ni passé woon nañu seen temps sax xëy na ca nekk ca la leen neex rek bu ñu demee ba xam ni sax amatuñu benn délai ñoom dañuy ñaanaat ak a neexoon rek yàlla mayaat ñu benn délai bu ndaw boo xam ni dañ ci mën a profité daal di saraxe pour mën a bokk ci ñi nga xamante ni moom mooy nit ñu baax ñaar te fekk na boobu nag c'est trop tard kon dund bi nga xamante ni moom la yàlla jox war nga ci profité loo ci mën dimbalee sa moroom jullit loo ci mën a dimbale nit nga dimbali ko li nga koy dimbalee mu ni loolu
yaa ngi ciy feeñal maanaam iman bi nga xamante ni moom mooy lu gën a précieux lu jullit mën a am te yàlla jox la ko waaw gëm-gëm bi nga am ci yàlla nga xamante ni tey jii bu doon wax nit ki am na benn bien jullit bu ne am na benn bien boo xamante ni moom la am bien yooyu ba ca gën a rëy moom mooy imaanam waaw ndax boo ñàkkee imaan maanaam yow sa dund moom mooy yàqu na leneen loo mënti ñàkk tamit ci ànd ak sa imaan kooku sa lépp baax na bu fekkente ni am nga imaan leneen loo mënti ñàkkit yow sa dund baax na ndax ci am imaan moom li muy jëf dafa nekk loo xamante ni lu yàlla gërëm la dafa nekk li nga xamante ni lu yàlla gërëm la moo tax ñu ni mooy bien boo xamante ni bu gën a précieux la boo xam ni jullit mën na ko am moo tax itam li nga xamante ni nag yow am nga ko ci wërsëg yàlla wërsëgal la mu ni nga ciy dépensé di ci saraxe loolu nee na dafay dellu rek di firndeel li nga xamante ni moom mooy iman bi te jullit am ko li nga xamante ni moom mooy iman bi te jullit am ko cadre sarax ba nee na foofu itam lay dellu waaw loolu ci critères yi nga xamante ni moom mooy feeñal wàllu croyant bi na nga xamante ni loolu la nekkee vrai croyant ca la bokk yàlla ni ulaayika humul mu'minuna xaqa nee na ñooñu nag mooy ñi nga xamante ni bu ñu wax daal ni ku gëm dëgg nee na ñooñu la loolu boo ko nattee da nga naan juróomi critère la juróomi critères yooyu ci définition lii rek mën na gàtt te fekk na la mu ëmb nag kooku yaatu na lool kooku la mu ëmb yaatu na lool ulaayika humul mu'minuna xaqan la nee na gis nga ñoom dañuy am maanaam la ñuy tuddee daraja ci seen kanamu borom ñi nga xamante ni ñooñu la yàlla définir ni ñi ñooy mu'minuna xaqan dañuy am daraja ci kanamu yàlla daraja ci kanamu yàlla nag xam nga nit ñi yàgg na ñëw daraja léeg-léeg nga am daraja ci kanamu nit waaw léeg-léeg nga am sax benn grade bu kawe mais ci kanamu groupe sàngam wala ci milieu sàngam waaye am daraja ci kanamu yàlla kooku moom fa la daraja yam waaw lahum darajatun inda rabbihim waaw nee na ñooñu mooy ñi nga xamante ni am nañu grade ci kanamu yàlla am grade baax na lool adduna bi di nga fi am grade yoo xamante ni dana la permettre lu bëri nga lijjanti ko waaw léeg-léeg gis ñuy lijjanti sax ñu ni parce que dañu am branloo wa tax am nañ koo xam ni xëy na darajaam fa mu toll ca kanamu nit ña lu bëri mën na ko lijjanti waaye am daraja nag ci kanamu yàlla kooku moom moo ëpp importance te li koy maye moom la yàlla définir ci critères yi nga xamante ni moom mooy critère mu'minuuna haqqan mu ni lahum darajatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim ak njéggal boo xamante ni itam yàlla daf leen ko dencal kon loolu mën nga wax ni lu leen yàlla dig la mën nga wax ni loolu leen yàlla dig la mu yàlla dig na leen njéggal waaye dig na leen aussi li nga xamante ni moom mooy générosité moom yàlla ci ay ngëneel yoo xamante ni dala leen ko dencal xam nga ngëneel la nga jaamu yàlla ba ñëw yàlla ni may na la aljanna te fekk na bu nit ki bu ñu nattoon li nga xamante ni mooy li mu jëf nekkul loo xamante ni lii rek lu mu mën a jënd la moom ak ay jëfam wala ak loo xamante ni sax lu mu mën a dépenser la ci yoonu yàlla nu alalam toll kon teraanga la boo xamante ni bi yàlla moo ko dencal teraanga la boo xam ni yàlla moo ko defal jaam bi nga ñëw yàlla may la ni aljana bii ka teraanga la bu mu la defal ndax façon bi nga xamante ni moom nga dunde wala ndax jëf yu baax yi nga xamante ni moom nga jëf kon dara jaru ci nekk loo xamante ni lu jullit bi di xeeb la ndax yàlla dina basé ci loolu daal di yërëm nit ki dina basé ci loolu daal di koy defal ngëneel yàlla dina basé ci loolu daal di defal jàmm bi li nga xamante ni moom mooy ngëneel waaye loolu nag boo ko xoolee maanaam boo jàngatee loolu yëpp ni ñu ko waxee woon mu nekk benn say boo xamante ni bu ñu takk la loolu gis nga philosophie de vie la maanaam yàlla dafa jàngal nit ki ni ko ki nga xamante ni mooy ki am maanaam la ñuy tuddee iman bu dëggu kooku dafa am benn philosophie boo xamante ni nii lay dunde dafa am benn façon dund boo xamante ni moom lay adopté te loolu li ko waral du dara lu dul lumière bi nga xamante ni yàlla def na ko ci xolam muy iman bi ko yàlla dénk kon bu ne nit ki kat moom di wax dëgg yàlla ku am iman la waaye ni mu nayee daf la sax jaaxal alalam ji kenn mënul fexe ba mu joxe ci dara dafa fekk ay naxaate la kon loolu dafa fekk ni ay naxaate la mooy nit ki mu'minuuna haqqan la waaye gis nga kenn mënul fexe ba mu waddale dërëm jox kenn ci li mu am
kooku ñu ngi lay nax ndax yàlla nee na ci ñi bokk ci ñi mu'minuuna haqqan yi ñooñu dañuy dépenser ci yoonu yàlla ñooñu dafa bokk ci ñi nga xamante ni dañuy saraxe dañuy joxe ci li leen yàlla wërsëgal dañuy dépenser ci li leen yàlla wërsëgal ndax loolu déjà nga xam ni yàlla moo la ko wërsëgal rek jàngale bu rëy la déjà nga xam ni yàlla moo la wërsëgal loolu jàngale bu rëy la kon foofu da nga cee gis benn philosophie de vie boo xamante ni moom la jullit bi di adopté te bu ko xasee am nag loolu la ñuy wax ni nit ki bi ngi ci siraatal mustaqim parce que nee nañu loolu mooy yoon bi nga xamante ni mooy yokk sa iman mooy yoon bi nga xamante ni mooy yokk sa élévation spirituelle bis boo xëyee gën di yokk ci yoonu yàlla gën di yokk ci yoonu yàlla la ñuy wax ni boo xëyul yokk rek da ngay xëy wàññeeku kon loolu boo ko adopté mooy li nga xamante ni mooy li lay yokk leneen li ci des nag mooy li nit ki di sàkku moom ci digganteem ak boromam nga xamante ni yàlla moom lu nekk moo ko am walillahi maa fi samawati wa maa fi ardi te loolu gis nga boo xoolee day mel ni fay la rek bu yàlla jël di ko fay ñi nga xamante ni moom mooy ñi nga xamante ni ñoom yàlla ñoo nekk ci yoonam lu nekk moom yàlla mu organiser ko indi suuf daal di koy lal indi asamaan daal di koy tim mu nekk benn mbaar te loolu yëpp gis nga boo ko nattee interaction yi nga xamante ni moom la am ak sa milieu de vie yow da nga ci gis ni daanaka yàlla yow la doon organiser moo tax jàngale bu rëy la boo xamante ni jaam bi war na ko ci def jàngale bu rëy la boo xamante ni jaam bi war na ko ci def moo tax ñu ni su fekkente ni nit ki toll na foo xamante ni mënatul interpréter si ñu yàlla yooyu rek dan naan kii kat dafa faf gumba sax dafa faf gumba maanaam moom dafa faf tëx sax ndax loolu pourtant lu ko jege la te amul benn moyen boo xamante ni permettre na ko mu mën a interpréter loolu amul benn moyen boo xamante ni mën na ko permettre mu interpréter loolu nga xam ni lu ko jege la gis nga liñ doon wax nag ci nga xam ni mooy ki am iman moom contraire loolu la maanaam dafa am sensibilité même ci grandeur yàlla lu nekk mën na ci jàng yàlla ki am iman dëgg moom dafa am sensibilité ci la ñuy wax la grandeur divine iza zukirallahu wajilat qulubuhum mais kooku ku jege yàlla dëgg moo ko mën mooy koo xam ni fu ñu tuddee yàlla mu yëngal sa xol koo xam ni foo déggee kàddu alquran mu dolli sa iman ci yàlla kon da ngay natt wàllu sensibilité nit ki ci li nga xamante ni moom mooy zikrullahi ni nga xamante ni noonu la nit ki di yége yàlla loolu di la wan ni nga xamante ni aussi noonu la nit ki jege yàlla di la wan ni nga xamante ni noonu la nit ki jege yàlla ba zikrullahi boobu bés bu xëy rek moom dana ko dolli te muy loo xamante ni nag lu jar a préserver la it lu jar a préserver la ndax itam yàlla dana defal nit ngëneel waaye loolu da nga koy sàmm ndax lumière xamoo dañ koy sàmm lumière dañ koy sàmm ndax lu précieux lu toll noonu loo xamante ni bokku ci rek maanaam lu dellu ci cadre ñaawteef wala loo xamante ni lu dellu ci cadre bàkkaar la itam daf koy taasal daf koy dindi moo tax noonu nga xamante ni noonu la màgge sàmm ko it noonu la jafe noonu nga xamante ni noonu la màggee loolu sàmm ko it noonu la jafe ndax da nga ko sàmm ci moytu yu bëree bëri yoo xamante ni boo ca def benn rek dana la mën a rékki wala mu dugal la ci côté boo xamante ni da nga wàcc la ñuy tuddee siraatal mustaqim moo tax la ñu waxoon ni maanaam la koy sàmm it du dara lu dul mooy jàng sa borom li nga xamante ni mooy sàmm iman bu rëy boobu ak lumière boobu dara lu dul jàng bi nga xamante ni nit ki dana ko fexe jàng yàlla ci lu tax moom kat doonul ku ñu war a bokkaal jàng yàlla ci lu tax li nga xamante ni yépp moom la indi ci ay missionnaire di ay yonentam ñu ñëw pour jàngale li nga xamante ni moom mooy cadre la ilaha illallah lu tax loolu lu tax li nga xamante ni moom mooy cadre diine mu jaraloon yàlla mu wax ay missionnaire am ñu xare pour samp loolu gis nga ay leçon de vie la yoo xamante ni dafay topp nit ki ba bu muy génn àdduna ndax bu wàccee yoon boobu rek mooy wàcc na li nga xamante ni moom la ñuy wax ni mooy li ko war ndax yàlla bindu ko lu dul ngir mu jaamu ko te mënoo ko jaamu it te fekk na góorgóorlu woo ci li nga xamante ni moom mooy xam ko moom yàlla
mënoo ko jaamu te fekk na góorgóorlu woo ci li nga xamante ni moom mooy xam ko xam boo xamante ni nag li ko ëmb lépp du dara du teggin bi nga xamante ni moom ngay fexe sàmm teggin bi nga xamante ni moom ngay fexe sàmm naka mbokk yee di wax ni gis nga yàlla yërmandem tax na lu nekk rek dana ko may nit sax waaye dafay nangul nit ki ci cadre bi nga xamante ni cadre teggin la ak cadre sellte boo xamante ni nag ci facteur yëpp lay ñëwee waxuñu sellte rek boo xam ni ci yére yi ngay sol lay dellu waxuñu nga sedd rek ci sa yaram waaye sellte boo xamante ni même ci li ngay lekk même ci alal bi ngay yor même ci kàddu gi ngay wax benn bu ci ne nga fexe ka fa feeñal ndax maanaam set ci cadre làmmiñ sax xam nga loolu moo gën sax nga set ci cadre yére ndax làmmiñ ba la mu mën a yàq kooku sol yére boo xamante ni yére bu setul la mënul yàqu lu ñu toll moo tax set ci cadre maanaam làmmiñ ba nga xamante ni moom ngay utiliser set ca cadre alal ji nga xamante ni moom ngay sàkk ak ci yeneen fànn yëpp sëriñ ba nekkoon ca daara ja daf daan wax ni boo xoolee ni yàlla def làmmiñ sax maanaam jël ay bëñ daal di koy tëj jël ay tuñ daal di ko siy defaat pour gën ko tëj mu ne dafa xam ni maanaam lii daanaka presque benn danger la boo xamante ni bu xasee wax rek li muy wax mën na yàq lu bëree tax kooku pour jàngal ay xale la mu ni moo tax balaa ngay wax li ngay wax da nga ko xoolaat bu baax a baax ndax boo ko xasee wax rek jeex na mu ni moo tax gis nga yàlla jël ay bëñ sax daal di koy tëje làmmiñ bi daal di jëlaat ay tuñ sax daal di teg ci kawam kooku jàngale la pour wax nit ki li nga xamante ni moom ngay wax lu jara di saytu la te yonent bi wax ni nag koo xam ni ku gëm yàlla la gëm bis penc dafay wax yiw wala mu noppi man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut mooy nga wax yiw wala nga noppi ndax itam boo waxul yiw yaa ngi wax loo xamante ni kon daanaka ci ay futilité rek lay dellu wala loo xam ni sax musiba la nag yaa ngi wax loo xamante ni ci cadre futilité lay dellu wala loo xam ni musiba la te wax itam dafa am solo moo tax mag ñi daan wax ni gis nga même booy ñaan yàlla sax ñaan bi war nga xam ni nga xamante ni noonu ngay ñaane yàlla ndax yaa ngi wax ak koo xamante ni mooy sa borom mooy borom lépp loo xamante ni lu existe la kon ñaan ba dafa am sax même teggin boo xamante ni moom lay àndal te yàlla nag dafa wax ni woo leen ma wuyu leen ngeen ma ñaan ma may leen walillahi asmaul husna fad'u biha waaye mu ni dafa am teggin boo xamante ni moom lañ koy wax tax sang bi Seydou Mohamed El Cheikh daan wax ni gis nga teggin bi nga say jàng mooy ni boo woowee yàlla nee na nga woo ko ad'uni astajib lakum fad'uhu biha waaye boo woowee yàlla ba pare nag bul wax yàlla wuyu ma ci li ma la woo da ngay woote rek teggin mooy nga xam ni yàlla kenn du ko woo ba pare naan ko wuyu ma ci li ma la woo da ngay woo yàlla rek dana la wuyu mais na yàlla di la wuyoo nag moom yàlla moo ko xam mu ni na la yàlla di wuyoo loolu moom yàlla moo ko xam ndax loolu moom rek la engagé yow nag jaam nga boo xamante ni da ngay ñaan yàlla li la teggin may mooy nga woo yàlla nee na ci turam yi mu am di tur yu sell wool yàlla ñaan ko léegi nag la des lépp da nga koy bàyyi ci loxoom moom na nga xamante ni moom yàlla noonu la lay wuyoo loolu yow jaam bi doo ko imposer loolu rek pour jàngale maanaam teggin bi nga xamante ni nit ki war na ko am ci fànn yëpp rawatina itam ci cadre wax nga xamante ni lu mu defar tey bu xëyee mën na yàq fukkam wala junneem yoo xamante ni ñu ngi woon ci wetam kon jamono ju nekk rek ñu ñaan yàlla yàgg ñu sàmmal ci fànn yooyu yàgg ñu sàmmal suñu iman ba la nga xamante ni moom la alquran wax ni mooy jëf yi nga xam ni moo koy yokk yàlla dimbali ñu ba ñu mën a am li ngay préserver ba mu mën a yokk jamono ju nekk insha allahu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu